daloon na ku baax ca ñu jëkk ña day dem di dem ba yàgg muy gis yu kenn dut gis wala boog ñu bari dut gis ndax jege suñu borom subhanahu wa taala. benn bis mu xëy seytaane ne kii bu ko nit ñi xamee ba mu sàkk ay moroomam moom duutu amub liggéey moom seytaane dana torox fii torox na fële ba noppi waaye fii lay gën a toroxati dana fés ab sagam dana sàggiku xiital ko ci ne ko laajal yàlla fa seytaane nekk nga sàkkal ko pexe ndax ñi mel ñëpp mel ni yow. bul fàtte abonné yow wax nga abonné activé ko la su notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot aimé vidéo bi ndax tamit dañuy jàppale bu baax ci liggéey yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah mooy jëfe ay digalam di bàyyi ay tereem loolu kat mooy benn bunt bu nit mën a jaar mucc ndax moo wax ci alxuraan ne bu ëllëgee ñey jëkk a génn taxaw nee mooy ñi nga xam ne dañoo fa mën seen tànk teg ko ci taqwallah nee na ñooña bant du leen xuri kenn du leen joxañ wa yunajji llahu alladina ttaqaw bi mafazatihim la yamassahum suu wala hum yaxzanuun ñu nekk ci bis boo xam ne nit ñi miin nañ ko waaye léeg-léeg fàttalante ci ak jullit yi du yàq dara bis bu nekk mooy ban mooy bisu aljumaa nag amoon na bépp dayoo waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee suñu boroom digal ko mu di ci dajale mbooloo di ci jullit aljumaa tusbaar ñu julli ko ñaar moom moo xam lam ca doon lam ca jublu waaye nag dolliwaat na aljumaa ji lam amoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn bis bu jant di fenk so bu ca mel ni ajjuma ci ngëneel bis bu jant fenk rek ba so bis ba jant fenk ci aljuma so ca ajjuma ca gën nee na bis la boo xam ne waxatoo nga ca wow saa bu jullit bi jullee ba sëlmal ñaan googu yàlla du ko delloo moo xam daa julli suba moo xam daa julli tisbaar takkusaan timis ba julli gee gi nga xam ne bu ajjumay tàggoo ca la koy jullee diggante bi it saa bu ko soobee bu jàppee ba set jëfandikoo lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ko ci man saa bu jàppee ba noppi nag julli ñaari rakka bon ndax julli ak jàpp ak julli boobu ay cheikh lañu saa bu ñaanee yàlla du ko delloo kon boog la ca mate sant yàlla bari na bokk na ca def gi ñu def ab jullit te wax ak ñun ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay' saa bu ngeen yeewoo ñu ne tey la bisul aljumaa ñu noddu
mooy noddu gii nga xam ne bu noppee ca la ñuy tàmbali xutba ba fu mu fekk nit lu mu doon def na ko baax lu mu doon def na ko bàyyi te dem ca loolu nag li muy tekki mooy jox yitte bisub aljuma ak jullit aljuma jot na sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fab aljuma teg ko nii ci kaw loxoom bu nii nii mu wadd noonu la ko jàppe su ko bàyyiwut delliwut gannaaw yàlla dana fab ab tampon bi muy tamponné xol yu tëju ya këyit wu nekk ci këyit yi ñu lijjanti ci kaw suuf daa am tampon buy tax mu doon këyit wa dëgg-dëgg am na lu ñu ciy bind ko ci ba mu ëpp ba mu bari lool waaye fekk tampon ba nekk gu ca tekkeegu dara suñu boroom mi ngi wax ne ci suratil baqara fam tàmbale alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin ñu ne ko man hum almuttaquun mu ne alladina yuminuuna bil ghayb wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun ñooñu seen mbir leer ñoo ñi gëm yàlla dëgg-dëgg gëm yañ gis atte ca yañ gisagut fab seen tànk teg ko fa mu leen ko teg lu ñuy def bu julli jotee ñu ne ko fa ñukk dem ca ak ku leen ko mën a digal lu ñuy liggéey it asaka la yi jëkk a génne door a génne lañ ca bëgg a génne di ko jox ku mën a doon nee na loolu ko ca nekk yaa ngi ci jub te bu ëllëgee doo ko réccu xaaj ba ca des mooy ñi lànk inna alladina kafaru lànk nag tekkiwut bañ a doon ab jullit gën naa yaatu lool suñu borom ne sow penku la nga ne sow la rek yanuñ ca lam so inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum la yuminuun loo wax lañ bëgg a dégg dong la ñuy bëgg ku leen ko wax ëllëg ñi ngi ànd ak lii ànd ak laa mën nañoo gëm fii ci àdduna ne bisub aljuma mën naa ànd ak tàngoor ñu nangu ko mën naa ànd ak sedd ñu nangu ko mën naa ànd ak taw ñu nangu ko mën naa ànd ak liwub kese loolu yëpp mën nañ ko nangul aljuma ne mi ngi ànd ak bisub aljuma waaye boo ne àllaaxira lii ak laa ñu ne wane ginnaaw yàlla nañu ci àll musa lañ leen ko teg mooy xatama allahu ala qulubi yàlla dafa tamponné tampon boobee nga xam ne kum ko tamponné ci xolam dootu dégg dootu gis mën na déglu waaye dootu dégg xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa da koo muur wa lahum adabun adim yàlla nañu ci àll musal naafiq topp ja wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin mooy naafiq kon bu ne fasaw ila dikrillahi wa darul bay'a nañ ca moytu lool di santaane liggéey boo xam ne aljuma lay tàmbali ci suba gi xanaa boog ñu jàpp ko gannaaw bu ñu julee aljuma ba noppi ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyiwut ñàkkal fayda aljuma teg ko fii ci sa kaw loxo boo nee nii mu wadd yàlla dana tamponné ca xolam ba te bu boobaa dootu gis dootu dégg yàlla nañu ci yàlla musal daal ne nag loola fa muy jëmal loola la koy yóbbee nit mooy nit ku sàggan nag mooy nit ki dem ba xamatut li tax yàlla sàkk ko addunaa ko jay mbooloo ñoo ko jay ak pal moo ko jay te nee na woon fala taxurrannakum alxayaatu dunya fexe leen ba adduna ak li ci biiram bu mu leen wor wala yaxurrannakum billahi alxarur na ngeen fexe ba seytaane ba mu leen wor adduna ni muy war a nit danaa ko jóge goo fi léegi jóge goo fi daloon na ku baax ca ñu jëkk ña
day dem di dem ba yàgg muy gis yu kenn du gis wala boog ñu bari du gis ndax jege suñu borom subhanahu wa taala. benn bis mu xëy seytaane ne kii bu ko nit ñi xamee ba mu sàkk ay moroomam moom duutu amub liggéey moom seytaan dana torox fii torox na fële ba noppi waaye fii lay gën a toroxati dana fés ab sagam dana sàggiku xiital ko ci ne ko laajal yàlla fa seytaane nekk nga sàkkal ko pexe ndax ñi mel ñëpp mel ni yow. mu ñaan suñu borom wan ko màndargay seytaane yu mu koy xàmmee ba faagaagal ko ndax kenn du dem feneen fu dul aljanna. yàlla moo ne woon ba noppi seytaane innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al ma'lum fii ak nit a ngi fi doo fi jóge waaye fa ko seytaane ma ne mooy fam ne ko ñaanal yàlla seytaane dee te ne fi moom mu ne ko boo demee ja sàngam bés sàngam ñu ko tudde luuma mooy kay jaay nangam toog barab sàngam téere yi dañuy tudd la mu doon jaay garab ga la mu tudd ak nam meloon mu fekk ko fa nuyoonte ak moom yow seytaane xàmmee naa la mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko carfal ne ko bettuma la daaneel ko mu jéggalu ko fekkat ko ci beneen ja jéggalu ko ñetteelu ja ba nag seytaane daan ko dem bay génne paaka bu gën a ñëw ba koo ko yoroon ne ko jëraloo ma rey koo xam ne ñeent fukki at doo ko desee àdduna jëralatuma rey jógal demal mu génn xoolaat boppam ne ah kon ñeent fukki at ma dese suñu borom moo ne woon laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwal ghafurur rahim ginnaaw ñaar fukki at moo ko dese moom nee na ñaar fukki at yii daf ci tinkiku ndax xaw naa tuskare dëkke woor dëkke julli guddi dëkke xiif ak mar way lu ko fi jar ginnaaw dese na moom ñaar fukki at na ko def li mu bëgg a def lépp ñaar fukki at day ko des mu tuub ko yàlla jégal ko ndax yàlla lu mu wax dana ko def ndekete ñeent fukki fan moo ko dese mu tàmbali ca la ko neex wala yaxurannakum billahi alxaruur bëgg na adduna ndax gis na calang-calang ji fi am ak lacc-lacc ji am ci adduna mu ñee ko waa adduna ne na dund ñaar fukki at yi ñaar fukki at dese mu jéggalu ko yàlla jégal ko ndeke ñeent fukki fan a ko dese mu faatu ci call ak lacc-lacc loolu mooy sàggan dem ba xamatul li tax yàlla indi ko fi te bu umpalee boppam day daal di umpale keneen yonent bi tekkee ne ku tegal yetti ajjuma yu mu julli ji wul te nganti ajjuma xamees na ko kenn du ko sàkkal boppam sharia moo naan lii ak lii kum dal jërul nga julli ci aljuma may nañ la nga toog ku dem fa mu dëkk mën na ko laaj ña fa dëkk te borom yi xam-xam ku tegal yetti aljuma yoo xam ne amu ca ngant lu sharia nangu nit ki dooy dal aljuma li koy dal mooy koy dal moom yàlla day fa tampon ba ne ko tapp ca xolom ba dootu gis dootu dégg te ku déggatut waaraate gisatut kuy waaraate saa bu ko gisee kuy ñàngal la saa bu ko gisee ku soof la xol ba tëju na ñii góorgóorlu nag bay dem ci aljuma ja nañuy moytu it lu leen ko yàqal te jaare ci te xam seytaane bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu tàmbalee xutba bu kenn waxati gis nga bu kenn waxati daa jël la wax waaye daf ne booba ay jembaraay mu nga ci biir jàkka ci ay doj yu ndaw ndawaan booba melagul nee mu mel fu mu fekk nit it mën na ko faa dund nee na bu ñuy xutba ku laal ab jembaraay képp tuxale ko fa mu nekkoon ndax bëgg fa sujjóot lu bari la muy am ci ajjuma ci ñàkk na ko léegi si suñ jamono loolu mën na ko wuutu fàttee fay sa téléphone mu ne car nga bàyyi ne fi ñu ko xutba ba di làmbutu ba daj ko làmb bouton ya ba xam bouton ya ne ko nii mu ne cal wala mu jël ko taf ko ci noppam ne damaa ne ci jumaa ji man takallama yawma aljumuati wal imaamu yaxtubu aw massa alxasa faqad laga
wa man lagaa fa laa jumaata la waaye nee na it kuy julli ji ajjuma it di góorgóorlu ba ajjuma ñor ko muy julli ji it bu demee rik na xool fa mu toll rek mu toog fa bañ a jéggi yonent bi sallallahu alayhi wasallam séen ne koo xam ne day jéggi di ñëw jëm si sàpp si ci kanam mu ne ko diw àggal suuf yaa ngi lor nit ñi te mënuñ la ko wax di la ko teg mooy dangaa yeex a ñëw te waxoon nañ bu yàgg ne ki jëkk a ñëw nangam lay am ka ca topp am nangam ka ca topp am nangam waaye am nañu dañ fay bañ a yàgg moo tax dañuy nekk ba yëfee cate ñu soo ko dem ñi nga xam ne it dañoo ñëw fekk desut lu dul benn rakaar daal buñ ca àndee nañ xam ne am nañ jullit jumaa waaye ku fekk ñuy taaye daal kese kese nag bu jógee na julli tisbaar sëriñ bi moo jàngale woon ci téeréem ne wa qul liman adraka fi tasahudi imaamahu qum wa salaataka btati day yóbbaal jullit aljuma kon bokk sàggan bokk ci ñi sàggan yàlla nañu ci yàlla musal suñu borom mi ngi wax ne bu ñuy jàng alxuraan dee leen déglu tey dee leen déglu yaa ngi koy dégg waaye deel déglu di ca boole insaat ne pat la'allakum turhamun cellantu dal ne ku ci wéetit déggut ku jàng alxuraan nay tudd yàlla di fàttaliku yàlla di fàttali yàlla boppam yàlla du fàtte waaye moom moo naan ana sama diggante yàlla di toroxlu ci jataayam jàpp ne mi ngi jàkkaarloog moom jàpp ne mi ngi jàkkaarloog ku mu jox cër lool noonee muy tooge lu muy wax rek mu xam ne yàlla nga koy dégg mu sàmm ko sàmmin woo xam ne dana sàmm lool bu doon wax ci te fekk kilifam ñu ngi ci peggam suñu borom rek suba ngoone si yam guddeeg bëccëg rikk waaye bu leen bokk ñu sàggan ni ku sàggan mooy koo xam ne fàtt na li taxoon yàlla sàkk ko wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawl bilghudu wal asal wa la takun min alghafilin yal nañu ci yàlla musal kon boog da ngay dégg ñu ne ajjuma dañuy départ te fa ñuy liggéeyee ji amut jumaa lislaam bañ na lool kuy xëy sax cib dëkk jëm cib dëkk te fekk dëkk ba amut jumaa te jumaa war ko fa moom sekkantumaag jëm foo xam ne amut jumaa fa waaye bu loolu weesoo it bépp liggéey boo xam dañ koy liggéeylu tamit tàmbali aljuma rikk nañ bàyyi ba nit ñi julli ji aljuma ko ñëw bala ñoo xañ nit ñi julli ji aljuma ba yàlla di fab tàmpangam boobee di ko tàmpane ci seen xol yi yàlla na ci yàlla musal kon bokk na ci julli bokk na ci aljuma ci boppam it nit ki bareel di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na aljuma ju nekk dañ koy wan diw julli na ci yow nangam diw julli na ci yow nangam diw julli na ci yow nangam biñ ko laajee ne kayfa salaatu alayka ya rasulallah daf ne ba ca gën a néew da nga naan allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fi alaalamin wala boog nit ki ne allahuma salli ala muhammad wa sallim yàlla noonu yàlla dafa dëgg topp te musal ñu seytaane ki bakk yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin ko si notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot aimé vidéo bi ndax tamit dañu jàppale bu baax si liggéey bi